auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey nag ñu bëgg a ñëw ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bu yomb lool la secret bu jege lool waaye secret la boo xam ne bu doy war la képp koo xam ne sa yaram dafa am ay cat ay gàllankoor ay njabar ay def-def xeet yi nga xamante ne dafay gàllankoor doomu aadama yépp nga sentir ci benn ci sa yaram wala ngay taayal foo toll xamuloo lu ko waral fexeel ba jël li nga xamee ne mooy neefare mbaam nga boole ko ak li nga xamee ne mooy foo xam ne mbaam dafa xalangu ba pare nga jël suuf soosu boole ko ak neefare mbaam boole ko ak li nga xamante ne mooy doomu taal sungufus doomu taal nga boole lépp def ci ndox sangoo ko 3 fan lépp loo xamante ne nekkoon na ci sa yaram wala lu mel ni cat wala lu lay gàllankoor day dañ fi saasa